conférence de presse biñ doon amal ñoom ki di Cheikh Omar Diagne Clédor Sen agité ki nga xamanteni modi dam boj ñu doon wax ci lu jëm ci situation réew mi ci jamono ji indi wat na yeneena ci ay problème ndax kat ki nga xamanteni modi Cheikh Omar Diagne lay cadeau yo nga xamanteni mi ngi koy fessel jëmeeli ko ci ñi nga xamanteni ñoom ñoy wara atté ci ni kat faaw ñoom ñu atté ndax buñ toggé ba yeneete jamono yi bu boba atté dul ci am jariñ la cey dess modi ñu tok té sétan ndax kat jamono ji mom dem na ba ci ni ku bëgg sétan li nga xamanteni modi no tangé gi da ngay mujj bok ci ak complice ak yetaaju mom mi di Cheikh Omar Diagne moko xamlé ci conférence de presse bi nga xamanteni mom la doon amal demb ñom ñooñu di mouvement bobu non doon xalaat ci li jëm ci réew mi ñaan nan na diw wax fi aujourd'hui li fi xew ñepp gis nañ ko képp ku ci waxul complice nga ak promoté doon je parle de la société civile je parle de religion je parle de tout le monde képp ku gis li xew aujourd'hui Sénégal paré waxo ci tu yow complice nga donc xam ci yow nga def quoi que ce soit li nga doon def ba taxaw nopi ko neul sa nopi da nga bayñu ñun ñoo wara xex li ndax li xex koy régler donc aujourd'hui j'en appelle à tout le monde dañu wara genn marquer l'illégitimité de Macky Sall da ma kédol tuddi ko légui nous allons organiser lolu moy cadeau yi nga xamanteni ki di Cheikh Omar Diagne fessel nako gannaaw ba nga xamanteni ñom doon na def li di ben conférence de presse ngir xalaat li nga xamanteni modé lu jëm ci li nga xamanteni mo xew ci réew mi mom nak mom da dem ba gëna sori ci waxtaan bi ci mu na nak ki nga xamanteni modé ki di président Macky Sall ngir ñom ñu mëna tegg seen loxo naka nonu képp ko xamanteni nak ya ngay jollel lu jëm ci lolu neena ñom dañ lay jappalel jappé ni complice nga te képp ku ci doon noppi nak ba jëmuna ji faaw nga continuer noppi te xamni kat fenen ni ñoon la def modi temps à l'action yetaaju nekkat révélation xamanteni ki di Cheikh Omar Diagne nek professeur lool la doon fessel mom mi nga xamanteni nak jamono ye wess rek ci lañ ko détenir na ci feulé ci pétition ginnaw ay cadeau yo xamanteni fessel nako mom nak mom nono genn na ci nan kat amul chef de khalifa diine yoy yep dal kep ko ci nok nopi won ba jamono ji faaw ko continuer tay nopi ndax kat ñom lañuy xex neena ñom modi lu xex lu yeme ci li xamanteni modi mbiri notangé ñom nak la waral lan seen débat bobu ak seen conférence de presse bobu modi lu jëmal ci ki xamanteni modi état de santé agita li xamanteni notangé giñ tek ci kaw ki xamanteni modi ñi ci tal pastef di ki di Ousmane Sonko ndax kat ñom gis nañ ni kat li ñu ko tek metti na lool mom Ousmane Sonko nak ba jëmono ji ma nga fele ci suma assistance ngir ñu assister ko ci lu jëm ci li jëm ci walum wërgi rawam naam ñu bëré bëri ñang ko doon jëma séti mëne su ko gis ndax kat la ko waral modi état de santé ba nga xamanteni ci la nek ndax kat bañ mënu ñoo bayyi ku nek di ca cambal di dugg ak genn waralan mom mi di Ousmane Sonko mu digelen ki nga xamanteni modi protocolam di ki di Djibi Gueye Ndiaye ngir mu wax ak ñi nga xamanteni ñoo di jeune yi nekkon ci buntu ba ngir ni fofu lañ nara fanan mu ni leen won faawu ñu delu te dem ñibbi ndax kat fi ci mbir bërebu hôpital bërebu xamanteni fune fajala waye du bërebu xamanteni ku ne day dugg ak genn mom Ousmane Sonko moko xamalan ki di Djibi Gueye Ndiaye